kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf mbokk yi nga xam ne ni yéen ànd ak Xelcom xéewal ci biir ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara di leen jaajëfal ci bàyyi xel waxtu wala saa su ne mbokk yi xam ngeen guy gi de ci am penc la ne wala guy gi de ci aw yoon la ne waaye guy gi yi ngeen gis taat wi day faral di am max ba jàpp kaw gi li ngay jàkkaarloo de xam nga ne am nguy la nguy maanaam am xob la te xob yooyu day mbokk yi dañ ci def li nga xam ne ni mooy laalo yi nag boo koy jëfandikoo di ko boole cere mooy lu baax la lool la ci wàllu wér-gu-yaram ak la ci aju waaye mbokk yi guy lu mel ni max gi baax na ci lu jëm ci wàllum bayra xam ngeen bayra day lu am solo la ci nit ki lu ubbeeku itam lu am solo la ci nit ki waaye lii ñuy wax ak guy su fekkee ne da nga maam ak max su boobaa max gi nag boo koy wut sa takkandeer bu mu nekk ci kaw guy gi waaye na nga koo wër taxawee ci côté boo xam ne nii sa takkandeer nekkul ci kaw guy gi su boobaa nga jël ci maxu guy gi guy nag xam ngeen ne amul dëkk moo tax boo koy jël naam lay ngay wax bokkut ak naam ñas naam lay ngay wax nga daal di wut ci max guy gi gannaaw ba nga jàngee faatihatu kitaab ut ci max guy gi waxuma la ko tibb ci suuf si guy gi de max guy gi laa wax xëy na du ñàkk ne suufu guy gi danañ am bis ñu ñëw ci incha allah waaye max guy gi laa la wax max guy gi de boo la ko waxee waxuma la guy gi nga xam ne ni dafa am ay car yu maxee déedéet max guy gi mooy guy gi ci boppam dafa am ay max yoo xam ne ni dañu ci faral di nekk su boobaa guy gi day am ay max maanaam max gi day nekk ci kaw guy gi suuf lay doon xam naa tey day mel ni amu ko waaye boo ko amoon danaa leen ko wan ba ngeen gis ko su boobaa ngay jël ci max gi nga bind wa isaa raw tijaaran aw lahwan in fadoo ilayha wa tarakuka qaa'iman qul maa indallahi xayrun mina lahu wa mina tijaarati wallaahu xayru raasiqiina nga bind ko incha allah bi juróom-ñaari yoon loolu lu baax loola ci wàllu ubbeekukaay ak la caajo waaye gis nga guy mi su fekkee ne tey dafa mel ni da nga ci bëggoon lu jëm ci wàllum paju ba léegi xas mi baax na mais xas mi dafa am ci ñoo ko wutee ndax dafa am lu ñuy wax xasum biir am lu ñuy wax xasum kaw mi su fekkee da ngay faju baax na waaye xasum biir mi da ko gën ndax xasum biir mi da ngay xas ba jot li nga xam ne moo ne ci biir te même guy mi boo xoolee sax dañ ciy defar li nga xam ne mooy cëgg waaw kay alhamdulilah day mel ne kon max gi ay nii alhamdulilah yàlla mi dara tawut war nañu max gi kon max gi mi ngi nii waaye max gi dafa mel ne day juddu waaye nag màggut léegi max gi bu màggoon tey moom nga jël nga boole ko ak li nga xam ne mooy wa isaa rawtu jaatan aw lahwan in faddu ilayha wa tarakuka qaa'iman qul maa indallahi xayrun mina llaahi wa mina tijaarati wallaahu xayru raasiqiin loolu moo ngi ci yusabbihu lillaahi maa fi samaawaati wa maa fi ardi nga boole ko moom incha allah bi def ci xorom saa yoo xëyee nga ci laal loolu am solo la waaye mbokk yi guy mi tey bu fekkoon ne tey da nga koo bëgg dajjati nga xam ne ñi nga xam ne dañuy faral di dajjati guy ñoo wax na ne guy gi kat fi mu nekk dafa nekk aw yoon dañoo bëgg nga dindi ko yow mi nga xam ne ni dindi guy mooy sa mécc bul ñëw rek gor guy gi waaye nag ngay def wutal aw sémmiñ nga ñëw wax bisimilah jàng faate juróom-ñaari yoon daal di wax ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan bu fekkee ne guy gi benn daansi ma ngi ci sémmiñ wi bu ma ko ci fekkaat waaye bu fekkee benn daansi wu ci naa ci fekkaat sémmiñ wi daal di def na xàcc gor bàyyi fi sémmiñ wi dem soo fanaanee ba xëy suba nga ñëw fekk sémmiñ wi nekk ci kaw guy gi dara laal ko alhamdulilah man koo dindi te xam ne guy googu amul rab bu soxor woo xam ne nii da lay yàqal waaye nag boo ñëwee fekk guy gi ci boppam sémmiñ bi nga xam ne ni yëkkati woon nga ko xàcc ko dóor ko ci kaw guy gi fekk nga mu wadd bu laal ndax lan guy gi dafa am rab yemul ci am rab waaye dafa am rab bu soxor te boo ko dindee mën nga am problème kon tey teg leen fii seen baaraam incha allah bi ci cabinet Xelcom xéewal su ëllëgee ñëw ak yéen ci beneen ndax da ngeen faral di dem ci àll bi di gis lu mel ni ay gas-gas yoo xam ne dañ koy def ci guy yi loolu sa boobaa ay liggéey la yoo xam ne yu siy def la waaye duñu wax nañ koy liggéey waaye danañ wax naka lañ koy dindee guy kon bëri na njariñ lool guy moom waaye nag mënul mat guy lu muy rëy matut mat déedéet xam nga benn rab ma nga ne ci kaw guy gi sama caméraman ñu sum ko voilà lee day benn rab la boo xam ne xaw na nër baaxoñ waaye bokkutu baaxoñ rab bee xañ na bu ñu ko taay mooy tam dañu si ñëw ñu ngi noonu dinaaw gis nga xam nga ñoom ñaar lañ lan moo tee ñu nekk ñett wala ñeent wala juróom waaye ñaar lañ te itam kenn ku ci ne bëgg nga mbir mu ci ne nag lu mu gàtt nga am ci benn jàpp ñaar kon loolu tam beneen secret la boo xam ne nii lu yaa boppal nag rab yi dem ndax dañ ko génne ca caméra bi commencé wax ci moom rek mu daw
kon rab boo nekkee rabu yaa boppale am na ci moom xoolal ñaari couleur la am bu weex la am ak bu xonq kon rab booba loolu man ci moom naaw na dem na yoonam te duñ ci mën a sori waaye alhamdulilah kon guy daal mu ngi noonu ak njariñam ngeen ko am fii ci Kër Xelcom Xéwal TV jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. wax nga dëgg ñu baal ma ndax nguy mi ma doon wax muy laalay nguy suñ ko waxee mooy xob yi des koy sàkk maanaam dañ koy wut suñ ko wutee mën nañ ko weer ba mu wow suñu weeree xob yi ba mu wow ñu wal ko nga xam ne booy togg cere danga ko ci def loola moom beneen affaire la baax na lool ci ay tooy ay xeeti tog-dog bari na jàngar yoo xam ne da koy saafara te ñaari ku koy jëfandikoo itam lu mel ni wàllum feebar yooyu yàlla saa borom subhaanahu wa taala mën na la ci musal incha allah rabbi du la dal kon loolu tam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye guy itam lu mën a am rab dafay faral di nekk ndax daa nga dégg ñëw guy gi dafa am rab guy gi kenn du fi jaar guddi guy gi kenn du fa toog guy gi nangam ak nangam waaye ñu xam ne guy yëmut ci rek loolu waaye guy day am ay doom maanaam guy day meññ am ay buy ak buy nag bokkuñ guy mooy garab gi waaye buy mooy doom bi nga xam ne moom lay am waaye nag wuy mooy doom bi wuy mooy car bi am kii bi waaye buy mooy li ne ci biir xoox bi ak li mandal kon incha allah bi xam naa benn yoon dañu ko gën a yaatal bu baax a baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. kër gu mag gàngoog di Xelcom Xéwal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom Xéwal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom Xéwal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey